بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله تعالى عن برزاق المكتوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء الشيخ سيد أحمد ابن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه جزا الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووالدنا ومولانا شيخ سيد محمد الشيخ ابن أحمد ابن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه السلام عليكم نيغي نوي مبوك يي في تيو ييب دي لن زياره ci weer bu tedd bi tabarakallahu di shahru ramadan waaye di jiital nuyoo bi ci sunu sang muy sunu sangu àddina ak àllaaxira di mawlaana xutbul aqtaabul kabir cheikh seydi mohammed el cheikh di teg nuyoo bi ci loxoom mu jottalil nu ko mbooloom la jeunesse consciente de la dairatul imani di sunuy mbokki bopp tabarakallahu di leen nuyu te di leen ziyaara di dellu siwaat rek tabarakallahu ci njàngale sang bu tedd bi nga xamante ni jamono ju nekk rek damay wax ni mëneesul takk njàngaleem yépp mëneesu ko wattu waaye la nga xamante ne moo cay ruus rek di ay pepp nu koy for di ci jëriñu waaye di ci fàttaliku ak di ci fàttalante tabarakallahu yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni bismillahi irrahmani irrahim subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir dañu xëy bés ci biir màkkatal mukarrama di fa nga xamante ni mooy ummul qura di dëkk bu sell ba nga xamante ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo waaye yaroo fa màgge fa ba xëy yàlla sunu borom yónni ko ne ka inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran tabarakallahu muy doxal mission boobu noonu di ko doxal ba xëy bis yàlla sunu borom invité ko woolu ko ngir mu ñëw ganesi ka ca fa nga xamante ni mooy dëkkam moom yàlla tabarakallahu bi mu wuyjee woote boobu ba xëy suba dellu si daa di woo ña nga xamante ni ñooy waa Màkka ni leen man kat demoon naa asamaan biig bi mu ko waxee mu am ñu mu jaaxal ndax ñoom ba nu juddoo ba seen jon yàlla si tey mësunu dégg ku ni leen dem naa asamaan dellu si mësunu gis itam ku fi jóge dem asamaan mu jaaxal leen waaye bi mu leen ko waxee ñenn ñi ànd ak njàqare waaye ñenn ñi mu def leen ree ndax daf leen jaaxal naka la nit koo xamante ni mënoo yëkkati sa benn tànk ci kaw air bi tegaat beneen tànk ci kaw air bi naka nga mënulee loola ba pare bëgg xëy suba ni dem nga kaw asamaan seeti ji yàlla ba dellu si ñenn ñi daal di commencé di ree di saboté ñenn ñi di ree sax bay jàpp seeni biir ni ka yenn sabootakat yi di defee naan moom de nee na dem na asamaan biig waaye nu ne bii de moom xawma ban xibaar la Ababacar daan gëm ndax moom nee na moom lu yonent bi wax rek mu ni dëgg la xawma ban lay gëm waaye bii moom bokk ci moom bii moom bu ñëwee moom daf koy weddi comme ni ko ñëpp weddee du ko gëm ñu xaar Ababacar Saddiq mu ñëw bi Ababacar Saddiq ñëwee
rek nu daal di daw songu ko ni ko dégg nga li Muhammad wax mu ni leen Muhammad lu mu wax rek nu daal di daanu ci suuf àndandoo di ree maanaam xanaa loolu mooy may nu ree ba pare sooga lay wax li Muhammad wax nu ni Muhammad dey nee na dem na kaw asamaan biig ba dellu si Ababacar ni leen li ma xamul kay mooy ba xam moom moo ko wax wala waxu ko nu ni moom moo ko wax jaay ñi kay ñoo ngi nii moom moo ko wax moo ni dem na asamaan biig ba dellu si Ababacar ni leen dëgg la wax na dëgg nu ni ko yow daal ndekete dañ doon xalaat ni sa bopp fees na wala feesul waaye nag tey loonu soogee xam ni sa bopp feesul ndax lan ndax dëggal gi nga xamante ni dëggal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu wax ni dem na kaw asamaan dellu si te ñoom mënuñu woon nangu loolu ci jamono jooju nu laaj Seydi Mouhamed El Cheikh nu ni ko dëggal googu nga xamante ni moom la Ababacar Saddeex dëggal kaddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te muy kaddu goo xamante ni lu ëpp seen nopp la nu ni ko Ababacar maanaam fan la taxawee ba mën a dëggal moom loolu nga xamante ne moom la Seydina Muhammad wax sang bu tedd bi nii Ababacar dafa am ñetti xeetu dëgg yu nekk ci moom ñetti xeetu dëgg yu nekk ci moom yoo xamante ni mooy dem ba jur benn dëgg mu ne Ababacar dafa am lu noo tuddee vérité névralgique bu nekk ci moom am itam beneen dëgg gu noo tuddee vérité appropriée bu nekk ci moom waaye am itam beneen vérité bu ñuy wax vérité compromise mu ne ñetti dëgg yi ñoo daje ci Ababacar ñu ni sang bi leeralal nu loolu mu ni vérité névralgique mooy dëgg goo xamante ni li tax ngay nangu ni dëgg la c'est parce que ki la ko wax nga am ci moom wóolute ak confiance gu toll na lépp lu mu la waxati xam nga ni dëgg la te Ababacar foofu la toll woon ci yonent bi non seulement dafa sopp yonent bi waaye dafa am ci yonent bi wóolute goo xamante ni xam na ni kii wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax mukk ci bànneexu bakkanam lu dul ba lépp lu mu wax yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax loo mu ni loolu benn la ci mu ni bi ci des mooy vérité compromise bi nga xamante ni xam na ni lépp lu yonent bi digle lépp lu yonent bi ni lii dana ñëw donte ñëwagul sax donte agseegul sax xam na ni dëgg la ndaxte nag xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam gu toll naka xam na ni jikko yonent bi mooy alquran xam na ni jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikko alquran moo tax alquran sax tagg ko ca nuun wal qalam wa maa yasturuun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun waaye wa innaka la ala xuluqin azim alquran di ko tagg ci jikko moom Seydina Muhammad waaye beneen dëgg bi ci des di vérité appropriée bi nga xamante ni da ngay xam ni lii nu la wax mënul tegu ci baatil lii mënul nekk neen am na dëgg yoo xamante ni boo ko déggee rek li tax ngay nangu ni dëgg la c'est parce que da ngay xam ni lii mënul tegu ci neen ba fu nu mën a jëm lii am na lu ko ëmb ci biir ba fu nu mën a jëm lii am na leneen lu lalu ci suufam mu ni Ababacar ñetti dëgg yooyu nekk ci moom moo waral mu nekk as-siddiqu wa siddiqu moom Ababacar Saddeex sang bi nee na ñetti dëgg yi bu dajee ci yow nee na da ngay mujjee nekk nit ku dëggu waaye nekk itam ku nangu dëgg muy lu jafe di nga gis koo xamante ni dafay woote dëggu waaye lii problème am yépp mooy du nangu dëgg da nga koy gis ci ñi nga xamante ni baraan na ñuy woowee seen bopp ay kilifa ñoo xamante ni dañ naan ay nitu dëggu lañu waaye boo ko seetee ba sa biir du nu nangu dëgg parce que bu fekkente ni da nga ni nitu dëgg nga ni da nga dëggu
dëgg kay bu jugee ci yàlla te allahu huwa alxaq walxaq huwa allahu nga war a mën a nangu loolu waaye ngay xool maanaam dëgg gi fan la ko yàlla feeñale ba xam arrangé na la wala fi ko yàlla feeñale arrangé wu la kon yow léegi sa arrangement ngay topp da ngay xool li la arrangé nga gëm loolu waaye xool li la arrangé wul nga weddi loolu te loolu bokkul ci dëggu ndax boo dëggoo lépp loo xamante ni dëggu gu yàlla wàcce la ak fu ko yàlla mën a wàccee da ngay nangu dëgg googu noonu ndaxte nag loolu moo daloon waa Makka bi yàlla xëyee yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi ni moom ñoom li tax mënu na nangul yonent bi c'est parce que lan moo tax yàlla di ko yónni moom te ba ñuy yónni notable yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di ay nit ñoo xamante ne ay borom barke lanu am nanu alal am nanu influence am nanu baat ci dëkk bi lan moo tax yàlla bi bu dee yónniwul ñooñu waaye muy yónni ki nga xamante ni xale la boo xamante ni barki dem moo njaay la judd fii ki sunu kanam seetal loolu xam nga loolu fa la réer yam waaye xam nga loolu itam fa la yëpp yàlla yam ndax yàlla mi nga xamante ni fa taala allahu malikul xaq laa ilaha illa huwa rabbul arshil karim di borom nguur gi moom nguuram di ci dogal li nga xamante ni moo ko soob di ci def li nga xamante ni moo ko soob di ci dindi li ko soob ngay sàkkal yàlla moom fan lay wàccee yonentam ak fu mu ko dul wàcce bu ko defee ñàkku dëggu daf lay daal di dikkal waaye boo xoolee ba ca biir li ko lal kañaan lay doon loolu nag dafa am ñoo xamante ne ba léegi ci société bi dañu donn lool ndax ni ma amee ci jamono ñi donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yore message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon di ko jàllale noonu la amee ci jamono ba léegi ñoo xamante ni ay nawle Abu Lahab lanu ñoo xamante ni weddiwunu yonent bi lu dul ngir tekk ci rëy yuriduuna li yutfi'u nuur allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuruhu walaw kariha alkafirun xam li gën a dangereux mooy fekk leeru yàlla guy tàkk jëm kaw yow defuloo li mag ñi di wax ni sànni ca matt moo gën nga ni danga koy jéem a fay am na loo xamante ni boo ko dee jéem a fay sa bopp ngay fay ndax wallahu mutimmu nuruhu yow moomu bëgg fay leeru yàlla yow yaay mujjee fay bu dee yow loon doon dégg kenn dootu la dégg bu dee yow yaa doon wax ni lay bàyyi xel kenn dootu la bàyyi xel bu dee yow yaa doon wax nuy nawloo say kàddu kenn dootu la nawloo far ndaxte nag danga laal loo xamante ni waru ko laal ndax dëgg kenn du ko laal te gis nga leeru yàlla boo bëggee noppalu ci jamono fu yàlla feeñal leeram bu fekkente ni borom xol bu sell nga bu fekkente ni borom vision bu sell nga mooy xool bu sell ndax xol bu sell day ànd ak xool bu sell ndax bu fekkente ni yow li ngay xool sellul doo mën a gis leer ba di ko nangu bu ko defee li ngay jéem a fay doon sa musiba kon ña nga xamante ni ñoo weddi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ba tey seeni ndono ñoo ngi ci jamono di weddi ñi nga xamante ni ñooy mujaddidi te teguñu ko fenn lu dul ci bew teguñu ko fenn lu dul ci rëy waaye ci kaw loolu bin ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na seeti ji yàlla ba dellu si ñu ni Seydi Mouhamed El Cheikh voyage ba naka la demee ak lan moo ca xew ak yan avantage la jural ummatul islamiyya Seydi Mouhamed El Cheikh ni moo ne ñoom bu ni nee yonent bi dem na asamaan ñoom la jaaxal waaye jaaxalul aqtaab yi ndax aqtaab yi xam na ni yonent bi asamaan la dëkk xam na ni bu na xëyee ni yonent bi dem na asamaan warul leen jaaxal ndax yonent bi dëkkam la dem
bu ne yonent bi dem na asamaan loolu warul jaaxal kenn ndax yonent bi dëkkam la dem na fu mu miin dem na fu mu xam waaye mu tracé aussi ay voies d'ascension yoo xamante ni ba léegi fa la njabootam di jaar di dem di seeti ci yàlla ndax Seydi Hadji Malick Sy daf ko dëggal ca Xilaasu Zahab ne asra bihi llahu tashrifan li miknatihi hatta ra'a ma ra'a min aynihi ljusumi nee na dem ngeen wax dem na de rañaan na comme ni ko yàlla suñu borom waxee ni moom moo ko rañaanal mu dem tashrifan li miknatihi hatta ra'a ma ra'a min aynihi ljusumi ba fekke fa ba seede ci ay kémtaanu yàlla yoo xamante ne ñoo nekk ca biir asamaan ya am ñenn ñu ni sax loolu bi yonent bi dee dem dañuy wax rek waaye ci nelaw la woon yonent bi bi muy dem demul nii si jëmmam nii ci nelaw la dem Maodo ne leen def leen nànk wa zaka fi yaqzin isral manami jallun wa hakaza zakara shahrana la taximi Maodo nee na bi muy dem di rañaar gi nee na ci yeewu nii la demee jëmmam wa zaka fi yaqzin nee na nelawul gëmmantuwul bi muy dem ci yàlla jëmmam la demee ci yàlla mu ne bu fekkente ne da nga bëgg a xam ba xam dafa demoon ci yàlla ci ay nelaw nee na kaay ma may la isral manaami jallun nee na lu jiitu muy dem ci yàlla ci yeewu daan na dem ci yàlla ci nelaw lu tolloog 33 fois ndax jallun boo ko adatee jim 3 la lam 30 la lay jox nga boole ko muy 33 nee na dem na 33 fois seeti ji boromam ci loo xamante ne ci kaw nelaw la mu nekk voyage boo xamante ni voyage bu officiel la yàlla tudd ko officiellement ci alquran ci subhaanallazi asra bi abdihi waaye 33 fois yooyu noonu mu dem ci nelaw dafay delloo ci sa xel dafa am fu mu lay yóbbu ci voyage officieuse bi nga xamante ni moom la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani amaloon moom itam muy voyage boo xamante ni dem na ko ci boromam waaye mu nekk voyage officieuse boo xamante ne alquran indi ko à l'âge de 33 ans moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani dem ne seeti ji yàlla ni yonent bi rañaane jee woon seeti ji yàlla yonent bi ba mu demee yàlla akolaat ko jox ko lan yërmandeem ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ñu ni yonent bi ba mu ñëwee yàlla yërmandeem la ko jox waaye ca gannaaw ga ba fa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani demee yàlla jox ko nguuram moo tax moom Mawlaay Cheikh sang bi di wax ni ku ko xam di nga ko sopp lool ku ko xam di nga ko bëgg lool waaye ku ko xam di nga ko moytu lool ndaxte nag dafa dëkk ci biir kër yàlla sañ a tànq sa ndaala di joxe dafa dëkk ak yàlla ci këram moom Mawlaay Cheikh sañ a tànq ca ndaala ne ci biir kër ga di tànq di joxe te la muy joxe dara du fa jóg muy jaaxal ñu bare ndax ku mën a sédd Muhammad Damrawi te jeexaloo mën a sédd Aliou Harachim te jeexaloo mën a sédd Seydi Ahmed Rayaahi te jeexaloo mën a sédd Cheikh Al Hadj Umar Foutiyu te jeexaloo mën a sédd Seydi El Hadji Malick te jeexaloo mën a sédd Serigne Babacar Sy te jeexaloo mën a sédd Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass te jeexaloo mën a sédd Sëñ Abbas Sall mën a sédd ba axiru zaman nga sédd ki ñëpp doon xaar di imam al mahdi alayhi salaam te taxul nga jeexal sang bi moo yéey ni kii ku ko xam jar na moytu sang bi nag ba léegi voyage yi mi ngi am ndax nit yàlla yi ba léegi ñoo ngi dem di visiter ji mystères yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir asamaan yi yaa ma'shar al jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard
fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan ñu ni yàlla dafa ni yéen kuréelu jinne yi ak nit ñi bu fekkente ni mën ngeen xuus dugg ci asamaan yi visiter ji mystère yi ay wa xuus leen fanfuzu waaye yàlla ni laa tanfuzuna du ngeen fa dugg bu ko defee borom téere yu weex yépp daal di naaw ibbi ji téere yi ne asamaan kay kenn mënu fa dugg yàlla nee na laa tanfuzu kenn mënu dugg ca asamaane Seydou Mouhamed El Cheikh ni leen illa bi sultaan lu dul avec l'aide d'un pouvoir illimité nee na asamaan dinañ fa dugg waaye avec l'aide d'un pouvoir illimité ñu ne ko lan mooy pouvoir illimité sang bi mu ne pouvoir illimité mooy salaatul fatihi salaatul fatihi moo lay permettre nga dugg biir asamaan yi visité ji parce que moom ngay ñëw nu jox la ko ci ndigal nga jaayante nu jox la salaatul fatihi jox la lazim suba jox la lazim ngoon jox la wasifa suba jox la wasifa ngoon jox la dog ci salaatul fatihi nga koy zikr di ko zikr ba mu yàgg ngay mujj di gis ay fuyu daat yi di la wër muy ay étincelle lumière yoo xamante ni fi nga toog di zikr la ni ñëw commencé di la wër nga leen di gis mu nekk ay boule de lumière yuy défilé ci sa kanam nu ni nga koy zikr di ko zikr dem ba mu yàgg buul ya nekkoon ay étincelle lumière dem ba dajaloo nekk benn buul nga laaj ci lii la nun la lii mooy inaatu rabbani yu mooy bouclier de protection bi nga xamante ni moom la façonnel ci salaatul fatih yi indil la ko nga fas yéene si dugg pour mën a bëtt sphère yi mën a bëtt alam yi pour mën a dem xoole ji li nga xamante ne mooy mystère yi nekk ci biir asamaan yi nee na loolu salaatul fatih moo la koy may moom ngay zikr ba am inaatu rabbani yu nga xamante ni ñoo ngi ko façonné ci lumière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu nit di am ci ay may wala nga koy am ci cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge ndaxte nag min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdil rajaul baraya yowma musdahani bu ko defee nga dugg ci inaayatu rabbaanu yi boobu noonu di bouclier de protection fas yéene voyager dem seeti ji leen mystères yi nga xamante ne ñoo nekk biir asamaan Seydi Mouhamed El Cheikh nee na boo demee ba mu yàgg nee na nu rappeler la ni la yaa ngi ci biir lumière yonent bi waaye nu rappeler la ni la sa voyage bii ngay amal yaa ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jékki-jékki rek ci biir inaayatu bi nga toog benn étincelle lumière daal di éclairer ci biir inaayatu bi daal di lay bindal at-tayyibul mutayyab di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di parfum boo xamante ni mi ngi jóge ci yaramu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñaq yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaq yàlla di yebal ay malayka ñuy taataan ñaq gi di taataan ñaq yooyu noonu di ko def ci bouteille ñaq googu noonu yow mi nga xamante ni yaa nekk ci bouclier de protection bi fas yéene visiter ji biir asamaan moom lañ lay parfumer bi nga nekkee ci biir inaayatu rabbaani yi ngay dem ak moom ba bëtt asamaan benn Seydi Mouhamed El Cheikh nee na yaa ngi fay fekk ay sàppe malayka yoo xamante ni ñoom ñëpp a nga àndandoo di jàng fatihatul kitab bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin daal di tàmbali waat nee na malayka yooyu ba leen yàlla bindee ba léegi fatihatul kitab la ñuy jàng ca asamaan bu njëkk ba nee ne nga gis lumière ya di jolle ci biir asamaan sa nga daal di bëtt ak inaayatu rabbaani bi dugg ñaareelu asamaan fekk fa ay sappe malayka yoo xamante ni ñoo ñëpp nga àndandoo rukkoo naan subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñoom ñëpp nga sëgg rukkoo seen tànk yaa nga aligné seen mbagg yaa nga aligné nuy sabbal yàlla
mu ne ba leen yàlla bindee ba léegi ci sàbbal googu noonu la nekk mu ne nga daal di bët ak sa inaayatu rabbaani yu ba dugg asamaan ñetteel nee na boo fa duggee rek sa xel dafay daal di dem ci biddéew yi nga xamante ni ñoom ngay gis fii ci monde shahada di gis seen lumière nee na ndekete biddéew yi ngay gis fii ci monde shahada di gis seen lumière ndekete biddéew yi ñoo nga sa ñetteelu asamaan nee na biddéew yi ñoo nga dëkk sa ñetteelu asamaan biddéew bi nekk am ay malayka yu fa nekk di zikr ak ay malayka yoo xamante ne ñoo nga sëgg sujjóot wër biddéew ba di zikr ak di sabbal naan subhaana rabbiyal aala waaye en parlant de biddéew sa xel dafay dem ci fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnas fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnas si ñaari biddéew yooyu nga xamante ni moom la noo wax al kunnas ak al jawaaril kunnas di ñaari biddéew yoo xamante ni yàlla daf leen bind li nga xamante ne mooy seen mission mooy biddéew yi nga xamante ne ñooy explosé ak alam yi nga xamante ne ñoom ñooy explosé ñoom biddéew yooyu ñooy daw manque seen gaz toxique yi nga xamante ni moom lay dégager pour bañ gaz yooyu noonu wàcc ci monde shahada di lor ñi nga xamante ne ñoom ñoo dund ci monde shahada waaye itam ba tey sa xel dafay dem ci ànd gi mu saaxib wa samaayi wa taariq wa ma adraka ma taariq annajmu saaqib in kullu nafsin lamma alayha xaasib mu ni sa xel dafay dem ci annajmu saaqib bi nga xamante ni mooy biddeewu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne benn yoon lay génne ci at mi te ku ko gis sa yaram araamal la safara nga daal di bëtt dugg ñeenteelu asamaan daal di jàkkaarloog zawiye ngand ma daal di jàkkaarloog zawiye ponkal ma jàkkaarloog zawiye ki nga xamante ni moo détenir xubbatul uzna ak xutbaaniyatul kanza nga xamante ni kenn mënul traversé àgg ci yonente bi te jaaroo ci moom nga taxaw dégg lu mel ne ay duusu géej yuy dal ca biir zawiye ba nga ne xanaa moom dafa am géej ju nekk fii ndax dafa mel na ay vague lay dégg yuy dóor ci biir zawiye bi di zawiya Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani ñu ne ankay géej la kay waaye nag bokkul ak géej ji nga xam fii ci monde shahada géej jooju géeju salaatul fatiha la mooy baxrul xayb yaa nga dégg géej ci wàllu boppam ma nga yëkkate ay vague naan allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaq beneen vague ba fekk fa lemk naasiril xaq bil xaq والهادي إلى صراطك المستقيم بنن باغ با فك فا لمك ني وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ما أنندو دام نين ذكر بوبو نونو ngay dégg ci biir zawiya Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani mu mel ne ay duusi géej yu dal ka daal di dugg ci biir zawiya bi gis ngand mi nga xamante ni mooy borom salaatul fatiha toog ca turon ba ak sikib bu jekk ba kanam gu leer ga ponkal yaa nga toog wër ga sang bi nee na boo dugg see ba jàkkaarloog jëmmam ji mënoo def rek lu dul rek ni ko xanaa nuurul xutbu nuurul anwaar nuuru cheikhu bi barakatihi bi barakatillahu bi barakatil mulku joxañ ka ni ko talaatil xaq bil xaq yaa xaqul mubin sirru talsam sirru nuuru sirrullahi taala ni ko bi xifzuhuma barazaqil nuurul aqtaabil awrash kuntu kaatiman kuntu sirran kuntu kun fa yakun kon hada jalaalun hada jamaalun hada kabiru nuur anta shamsun أنت النور أنت قمر الله تعالى ثم الصلاة والتسليم كالتجاني الشريف وعلى آله كالأنوار مدينة الشيخ التجاني نانا كوكو بو ñëw ba jàkkaarloo moom munoo def rek lu dul bàkk ka xam ni ponkal piire ngi nii xam ni ngan di piire ngi nii ku siiw moo tax nga siiw ku am moom moo la jox
ku yëkkati ko moom moo la yëkkati waaye nee nañu bis boo jàppee tarixam ba bàyyi ko keroog ngay xam ni yow maison hantée sax moo la tane xam nga luy maison hantée mooy kër goo xamante ni dañ ko dëkke woon ba mujj gi waa kër ga daw jinne yaag rab ya dëkke kër gi mooy kër yooyu ngay faral di gis nga xamante ni dafa mel ne ay raba fa dëkk fees dell ak ay mbalit ak ay garab ku ko bëgg a waxaale sax nun la kër gi bu ko jënd bu ci dugg ndax ay jiddee ko dëkk gis nga yow mi jël tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ba bàyyi wérd bi maison hantée ngay nekk ndax kër gu Cheikh génn daw yonent bi defatu fa dara day génn kër gu yonent bi jëre dem xam nga ne yàlla defatu fa dara day génn bu ko defee nag nu bàyyi la nag nga nekk nag ko amul kilifa rek jinne di sa kilifa bu ko defee nga daal di nekk maison hantée jinne yi daal di lay dëkke loo sañatul wax ci yow la fit goo amatul lu ñaaw loo sañatul wax rek loo waxati rek xeeb ko waaye sang bi nee na kooku ku ko xam dëgg-dëgg booy wax ci moom daa wax ci moom ci teggin di nga xam bu baax a baax ni ngay waxee ak moom di nga xam li ngay wax ci moom waaye di nga wax itam liñ la wax loo waaye doo topp sa àll ak di wax ba wax ji di jur ñàkk teggin dafa fekk xamoo ki ngay waxal Seydi Mouhamed El Cheikh moo gën a xam ñëpp Mawlaay Cheikh waaye xool ko buy wax ci Mawlaay Cheikh dafa naan tekk ànd ak dal ga ak teggin ga ak yar ga di wax loo xamante ne lu kenn dul dind ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane li naan wax jee fi ne waaye ku xam Cheikh moom moo tax nga xam ka ndax moom moo def ay révélation ci Mawlaay Cheikh yu nopp musul dégg yu xel musul xalaat waaye yoo xamante ne rooxu musul ko taataan kon tabarakallahu dana ñaan yàlla rek yal na ko yàlla fayal moom sang bu tedd bi waaye di ñaan yàlla yal na ko yàlla sàmmal waaye yal na ko yàlla sàmmal mission am yal na ko yàlla sàmmal mission am bi nga xamante ne Mawlaay Cheikh moo ko wóolu ba jox ko muy le sauveur de l'humanité nekk ki nga xamante ne mooy sauver axiru zaman tabarakallahu di ñaan yàlla rek yal na yàlla may dégg ak topp yàlla may noonu saxal du ci keppaaram may nu dund ak moom dund zahir ak batin waaye may nu dund ak moom dund abadan ba biir illi yéena assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu